juróom benn fan ci weeru juin 1944 bis bu yéeme boo xam ne àddina dootu ko mas a fàtte ngir xew-xew bu rëy bi ci amoon. mësuñoo gis ay soldaar yu takkoo nii jóge cim réew jëm ci meneen réew ci bis boobu lañ ko gis. lu mat juróom-ñaari junniy batoy guerre, téeméeri junniy góor ñu takku ba dëgër ak fanweer war a traversé géej gi ngir jàll ci Allemagne fas yéene libéré adduna bi. mu am ci teewaayu ñaar fukki junniy avion. ci leeru fajar gi ci la kuy commencé takk ci la alliés yi Amérique, Angleterre ak France def seen débarquement bu siiw ba ca Normandie. ñaar fukki junniy nit ci ñoom ñi ngi jaar ci air bi ci ay para. fukki junniy soldat ak juróomi téeméer ci côté allié yi dee nañ ci bis boobu ak daanaka lu toll noonu ci côté allemand yi. fukki semaine ak benn ci ginnaaw Paris ci lay door a amaat liberté am. yoonu Berlin bi ubbiwaat yaatu yàng. film bi danañu nettali côté allemand ak côté allié yi épopée boobu nga xam ne kenn mësta gis ci àddina histoire bu mel noonu mu xewoon ca 6 juin 1944. ban ko tàmbalee waajal ca 6 juin ca juin 1944 banam mate ca été ba ci menn at mi. ñu tàmbalee ko ak généraux américains yi di Dwight Eisenhower, Omar Bradley ak anglais bii di Bernard Montgomery ak premier ministre bu Angleterre bii di Winston Churchill ak maréchal allemand bii di Erwin Rommel. film bi danañu netti loolu lépp nan lañ ko doxee ba lépp mat sëkk ñu daane nguurug Allemagne jàgg ko sànni ci àll ba.